Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ñëw pour waxtaan rek si coow li xew si mbirum Pakatem Touré bi. Xanaa duñu indi ay leeral sax, duñu dugg dans les détails, ndaxte les responsables moom wax dëgg yàlla li naan li ma naan nag fi ñu tëyee baax na, ñoom dinañ ko leeral ba ñëpp xam fi dëgg féete. Juste rek ñu indi ay njàngat li xew lan la ak lan moo ko waral, lan moo waral gendarmerie, la ma waral procureur institut à ce que ñu dem sulli néew bi ak erreur judiciaire yi ñu def. Parce que booy def exhumation, normalement il va aviser famille défunt bi, maanaam ki tëdd, da nga war a aviser sa famille, dañ leen ko war a yëgal ñu ñëw, dañu war a présent. Ensuite exhumation bu amee dafa war a nekk li naan mort suspect. Mais ku ne xam ne Pakatem Touré, ku ne xam ne ni ba ne suba kot la génn àdduna, jouru kot la nga ko julee, nit ay mbooloo moo ko gunge Dakar, maanaam Yoof, Sidi Alioune Diène Yoof ba Tivaouane, rob ko, defar ko, ñaanal ko, ñëpp ñibbiwaat. Kon foofu mort suspect amu si. Lii ni leeral li jar a leeral moom mooy li jar a laaj mooy lan ñi demoon Sidi Ahmed, maanaam mi nga xam moo sooke mbir mi moom, ndax il faut ñu tudd ndax lépp moo ko sooke. Ndax ñëpp gis nañ vidéo bi bu njëkk bi mu demoon si terrain ba sur les lieux ànd ak ay nit ay mbooloo, ñu naan dañuy sulli néew du fi yàgg. Kon maanaam ils ont mis leur menace en exécution, maanaam li ñu buxoon ñoom def nañ ko. Maintenant li fi ñu teg ñoom ak lan lañ wax ban demee di déposer plainte ba tax à ce que ñu joxe gendarme urgence pour ñëw sulli néew bi, loolu moo jar a laaj. Lan lañ wax ban demee? Parce que erreur bu toll noonu gendarmerie warul def loolu, erreur bu toll noonu procureur warul def loolu ba tax ñu sulli néew ba ñu si circonstance yooyu dafa nekk lu grave. Beneen question moom mooy li mooy ñu laaj moom mooy lan moo tax jeunesse ba na xëyee information bi ñu ko jox moom mooy lan découverte macabre. Kon bu nee découverte macabre, cela veut dire que ñu demoon déposer plainte waxuñu en réalité ce qui se passe, lan moo xew, waxuñu lan moo xew. Kon il faut ñoom ñu leeral ñu lan lañu wax foofu bañ demee gendarmerie, lan lañ fa wax ba tax ñu def ñu commettre erreur boobu noonu. Duma dugg nag si ay terrain wala ko ko moom ak ko ko moomul, loolu moom beneen domaine la. Ndax titre foncier bi leeral coowli moom muy fi, li leeral ni Serigne Moussa moom terrain lépp leer na, je pense loolu ay détails la, loolu moom wax ji leer na. Mais kan moo nekk si ginnaaw Sidi Ahmed lañu war a laaj, kan moo nekk si ginnaawam? Ndax coowli bu si déggoon Moro wala ay doom Moro sax ñu mënoo comprendre. Mais yow Sidi Ahmed moom rakk la, du mag, rakk la, du doom. Kon coowli moom lan moo ko si ak kan moo ko nekk si ginnaawam, kan moo ko dooleel ba tax ñu def seen forfaiture boobu noonu. Dégg fekk macabre la ñu wax, ñu méngale coowli ak li amoon mbedd de salaam si kër Serigne Cheikh Bedie Tioune ba taqaloon ko si, ba indil ko si problème bu toll noonu yëpp, tëj ko fi, génne ko fi, nana ko siwaat ba yàlla dogal mu am sutura daal dem. Kon li nekk si ginnaaw moom mooy lan dañoo bëggoon Serigne Moustapha, ku ne xam ne dafa jël position politique am, position boppam, jël position boppam, da ko teg ay logique, teg ay principe. Kon buñ jugee tey jii ni indi coolo teg mensonge bu toll noonu, accusation bu toll noonu, kon cela veut dire dafa am lu nekk si ginnaaw ba pare bu ko takkal pour jéem ko arrêté son élan, mais la c' est peine perdue. Ndax koo xamul fa luñ ko bootee, boo ko jéemee ba faagaagal da ngay yaay faagaa sa bopp. Serigne Moustapha, Serigne Babou Gassi moo ko teg tànk doomu aadama si moom dara. Serigne Babou Gassi moo ko teg tànk mag ñee ko teg, tànk mag ñee ko digal, mag ñee ko yónni. Kon ku yebul noppalu loolu kese la. Ndax Serigne Moustapha ku muy déranger ak ay njabar bu ñuy déranger, da nga sonn si sa dund du neex. Ndax mission bu ñu yore nekkul mission wu fii. Loolu c'est la grande réalité. Maintenant coowli nag dafa yomb ñu bàyyi noonu mu sedd, trop facile. Duñ bàyyi mu sedd noonu. Il faut que le responsable du mouvement prenne leur responsabilité, jël seen responsabilité. Lii ñu ngi koy toog ba mu sës. Ndax mensonge yi ñu wax ba tax ñu am gendarmerie am fitu ñëw sulli néew ba pare yóbbu ko ba Dakar defal ko autopsie, la mu defuñu autopsie bi Thiès. Médecin légaliste am na Thiès bu def defuñu ko Thiès, mais ñu jël koor yóbbu ko ba Dakar bu def autopsie. Lan lañ doon seet? Qu'est ce qu'il voulait trouver? Malheureusement pour ñoom nag Serigne Moussa lu leer lay def, moo tax du am problème, ñoom ñooy am problème. Léegi nag rien ne sera plus comme avant. Door ñu nangu di doomu aadama di teg ay fen si kaw Serigne Moustapha si,
door ñu nangu ay seen mensonges yi seen xoqatal yi ngeen def noonu doon ñu ko nangu xëy ngeen fenal ko fi si coronavirus ñu bàyyi mu sedd xëy ngeen tuumaal doomu ñu bàyyi mu sedd ngeen xëy tey ñëw ba biir këram def infraction bu toll noonu biir këram sulu néew bu ñu fa suul teg ay fen yu garaaw mensonges yu te amul fenn loolu moom loolu moom sànn sera door ñu bàyyi mu sedd moom wax dëgg yàlla Serigne Moustapha Sy sera protégé à part A ou par B loolu moo fi ne nañu leeral lan lañ fa wax te coow li ñu ko toog ba mu sës duñ bàyyi mu sedd dafay yomb trop.